ngi ci Mbour FM TV 96.5 seen mbokk xarit Sanjiri Diop ñëwaat ak yéen rek seen émission daaray fajtal kon xam ngeen ne korité baa ngi ñëw korité bi mi ngi ñëw su ko defee rek ku nekk am nga ci looy yëngatu ñu ngi ci marché yi di jaay ñu ngi jaay ay voiture ay oto ñu ngi ci koñ yi di jaay ku ci nekk am nga looy jaay nga bëgg suñu borom may la ci ndam ba ci bésub korité bi incha allahu taala léegi képp koo xamante ne bëgg nga la ngay jaay suñu borom dimbal la ci defal la ci ndam ak lu mu mën a doon da ngay bind la yastaxlifannahum benn baat la def naa mi ngi sotul baqara moom ngay bind limu 114 la yastaxlifannahum ginnaaw fatiha la yastaxlifannahum 114 di adadu jaamiu su ko defee nga def ci waswasoor ak béréwél ngi incha allahu taala def ci parfum yu neex yow boo ko sagoo di nga jar soo ko raayoo yow di nga jar soo ko wisee ci njaay mi dina jar soo ko wisee ci oto yi dina dem soo ko wisee ci pharmacie bi garab yi dina dem soo ko wisee ci menuisier métallique bi di nga am liggéey ak loo ko maa def rek incha allahu taala ci barke la yastaxlifannahum incha allahu taala muy adadu jaamiu di 114 incha allahu taala ba tey ñu tamit ci bayre njaay kon tey njaay mi dañ ciy sori dañ ciy xaw a kii xuus tuuti man nga bind tamit min jalaabi bi hinna da ngay jaay dina bëgg mu jar wala da ngay jaay bëgg a jar ngay góor ngay jigéen da ngay jaayu bëgg a jar da ngay bind wala li ngay jaay nga bëgg mu jar da ngay bind min jalaabi bi hinna da nga koy bind nag juróom-ñaar fukki yoon li mu kun su ko defee nga def ci parfum yi lu mel ni misk muslim bu ko defee tamit incha allah def ci sungufu jàkka sungufu juma sungufu jànj boo amee nga def ko ci tamit yow boo ko laalee di nga jar su ko sa marchandise laalee dina jar en tout cas loo ko wis di nga tàggoog moom loo ko wis rek di nga tàggoog loola incha allahu taala yaram boo xam ne dafay neewi am na ñoo xam seen yaram dafay neewi ñu ne gor du neewi gor dafay neewi gor day neewi de gor yaram day neewi baaraam day neewi tànk day neewi jë day neewi bët day neewi biir day neewi ñu ne gor du neewi neewi moom xàmmeewul gor ak kudul gor xàmmeewul xeet xàmmeewul lenn neewi moom xamul loolu fekkente ne kii am na luy neewi ci yaramam dafay bind surtout yaasiin mu yaasiin wal quraanil hakiim innaka la min al mursalina ala siraatin mustaqim tanzilul azizi rahim li tunzira qawman ma unzira abaahum fahum gaafiluuna laqad xaqa al qawlu ala aksarihim fahum laa yuminuuna inna jacalna fi agnaaqihim aglaala fa hiya ila al asqaani fahum muqmahuuna wa jacalna min bayni aydihim suddan wa min xalfi suddan wa faxshaynaahum fahum laa yubsiruuna foofu lay yem waaye loolu nag da koy bind fukkal ak ñaar 12 fois su ko defee mu def ci xasum xay ak xasum nebedaay moom loo koy baxale ba mu baax mu di ci naan kaas suba midi ngoon di ci sangu ci barke surtout yaasiin ci barke mooy waxi yàlla ci barke xas yi nga xam ne mooy xay ak nebedaay nga xam ne suba nga mën a jëf lii mooy waxi yàlla lii mooy jëf yàlla incha allahu taala ku jëfoo noonu rek suñu borom na la dimbali ci neewi ba fa lay yem bu mu mën a doon fa lay yem ak luñ ko mën a tuddee ne li ay neewi biir bi li way neewi yaram wa mu nga ci biir yaram ba ak fu mu ci mën a nekk suñu borom dina ko fekk saafara ko ci barke surtout yaasiin wal quraanul hakiim innaka la min al mursalina ala siraatin mustaqim tanzilul azizi rahim li tunzira qawman ma unzira abaahum fahum gaafiluuna laqad xaqa al qawlu wallahi ala aksarihim fahum laa yuminuuna inna jacalna fi agnaaqihim aglaala fa hiya ila al asqaani fahum muqmahuuna wa jacalna min bayni aydihim suddan am na ñu jàng saddan yëpp baax na wa min xalfihim suddan am na ñu jàng tamit saddan faxshaynaahum fahum laa yubsiruuna nit ki di ko jëfandikoo ko noonu mu wax di ci naan di ci sangu ci barke surtout yaasin jàngoro fu mu mën a nekk incha allahu taala suñu borom dina ko fekk saafara ko incha allahu taala ñoo ci wàllu tension bari na ci mag ñi des fois suñu yaay suñu papa yi tension moo di sonal ba ci xale yi day tension day sonal xale yi su ko defee ni ki dafay bind bismillahi rahmaani rahim tension bul calculer bii day yéeg bii day wàcc bu sa yoon nekk bindal bismillahi rahmaani rahim mooy lépp su ñëwee alquran yëpp ñëw na
bindal bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim 66 fois 66 mooy allahu boo calculé baatu yàlla boo calculé allahu mu turu yàlla da lay jox 66 kon bismillahi rahmani rahim yaa ngi koy bind 66 fois incha allahu taala soo paree nga de bool ko xobi kénkeliba tuuti kénkeliba ak tuuti naana gis nga alquran même kénkeliba bi naana bi bu ñëwee sax maanaam tension bi basmala muy bismillahi rahmani rahim dina ko régulariser alquran lu ko fekk rek yaa ko fekk donte kénkeliba jëfi yàlla la kenn mënu ko def ku dul buur bi tabaraka wa taala naana jëfi borom bi tabaraka wa taala kenn mënu ko def ku dul buur bi tabaraka wa taala ndax lii mooy ay waxam muy bismillahi rahmani rahim naana kénkeliba ay jëfam la kon yàlla lii mooy ay waxam lii mooy ay jëfam kon alquran sax moo ëpp doole na alquran lu ko fekk rek yaa ko fekk incha allahu taala moom la koy booleel di naan bu ko tension bi jëngale na ko naan su ko naanee bu ko defee ay quelques jours néew ma dootu ko daaneel de waaye dinañ sori yoo lool ci barke bismillahi rahmani rahim nga xam ne juróom-ñeenti chiffre la gis nga bismillahi rahmani rahim su ñëwee alquran yëpp ñëw na gis nga iblis boo calculé li muy saay yëpp iblis bismi rek mooy iblis di 343 bismi nga yem fa boo calculé day tolloo iblis wala iblis ni mu amee doole xool ni mu saay-saaye xool ni mu mënee def lu ñaaw xool ni mu mënee rikk nitu yàlla yi te pourtant 343 rek la toll bismi kon allahu arrahman arrahim bi nag ñëwagul kon nag bismillahi rahmani rahim moo matale mooy de boo ko defee 33 muy li mu boo ko defee lim bi ma wax ni li mu jàlla incha allahu taala su koy naanee suñu borom dina ko saafara bu baax a baax incha allah ba dootu ko gaaw a daaneel kon mu ngi noonu kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di gërëm ñëpp kon incha allahu taala di wan ne rek seen émission daaray fajtal ñu ngi jégalu ñëpp ci koor gi mi ngi dem ñu ngi di jégalu yéen ñëpp di wan ne yëg nañ dégg nañ nuyoo yi dégg nañ wax dëgg yàlla soññ yi ngeen ñuy soññ contentement yi gis nañ ko gis nañ lépp mbégte ngeen amit gis nañ ko gis nañu cofeel gi wax dëgg yàlla yooyu yëpp gis nañ ko wax dëgg yàlla incha allahu taala kon rek ñu leen di wan rek ba léegi ñu ngi seen émission rek di leen wan rek loolu moom mënuñu koo ñàkk wax balaa émission bi di jeex incha allahu taala kon ba tey di ñëw rek ci wàllu ndoxum siti dafay nekk ci yaram sonal borom ba bëgg a dee bu defaa yaram bi dagg boo des fois xob kii derrière yaram bi di am di xob ngay gis wala kawar gi di dagg wala bët yi ngay gis bët yi di jooy wala nga gis tànk yi di xar tuñ yi di xar loolu yëpp ndoxum siti da koy def su ko defee nit ki dafay bind aaya bi ngeen sotul ankabuuti muy masalu lazina ittaxazu min dunillahi awliyaa ka masali ankabuuti ittaxazat baytan wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuuti law kaanu yaalamuuna loolu nag foo nga nekk taalibe ndax aaya bii mu wax mu nga sotul ankabuuti aaya bi fa la nekk kon foo mu nekk taalibe su ko mënul def mu ne wut ko defal muy masalu lazina ittaxazu min dunillahi awliyaa ka masalil ankabuuti ittaxazat baytan wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuuti law kaanu yaalamuuna foofu ngay yem incha allahu taala bala ko reenu dànq reenu rand reenu xël ñetti reen moom la koy baxale incha allahu taala bu ko naanee rek mu ngi si beeg yëpp na bàyyi yaram bi bu ko defee yaram bi nooy tànk yi doon xar dootul xar kawar gi doon dagg dootul dagg deret bi nga xam ne baaxul woon ci yaram bi deret tamit dafay baax kon siti baaxul loolu moo wax ne incha allah bu ko def rek siti bi dina la bàyyi incha allahu taala kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp leen ñaanal yàlla te di ko sàkku ci ñëpp di baalu àq ñëpp ci koor gi ñu nekk nii incha allahu taala di nuyu waa kër gi yëpp directeur ba ci sama technicien bi may jàkkaar lool maa ngi sax fàtte sama jarbaat bi incha allahu taala moom tamit incha allah maa ngi koy nuyu bu baax a baax kon nag ki nekkoon ci micro bi Sanjiri Diop la kon nag ki nekkoon ci technique bi sama jarbaat bi roqeyatu moom kenn du ko fàtte sax ak roqeyatu incha allahu taala kon moo nekkoon ci technique bi moo tax ngeen mën ñoo saan mën ñoo gis wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.